أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين وعلى خير خديمه ذي الحبل المتين وعلى من اقتفى آثارهم إلى يوم الدين. Bokk jullit yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Gannaaw bi nu santee sunu borom subhanahu wa ta'ala julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam tey jaajëfal Cheikhul Xadim noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel di ñaan Sëriñ Tuubaa Séex Muhammadul Muntaqa sunu borom dolli ko fay yàggal dolli ko wéeral mu ma àggale mboolem ay naalam ak mboolem ay yéeneem di ko ñaanal mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gépp di ko ñaanal sunu bopp nun talibi Sëriñ Tuubaa yépp. ñu ngi yemoon ak yéen ci fi doon leeral lu aju ci ki nga xam ne ngantam dafa dañ te du ngante li dañ fekk li def ci ñaari julli bokk waxtu de seen waxtu julli benn rakka rek moo fa xaj jant so mbaa jant fenk ñu xamle woon ne su dee ki nga xam ne ngàndam daa rot te diggam ak soog jant laab julli benn rakka fi moo benn rakka moo fa xaj kooku teg soxna koy war tisbaar wàcc na ko fekkee ñetti waxtu nag ñetti rakka wala ñeent xaj na fa nag su boobaa nag ñaar yëpp war ko muy tisbaar teg soxna su dee ci guddi ga su fekkente ne li tee jant fenk benn rakka fi xaj gannaaw laab ga gee rek a ko war timis wàcc na ko su fekkente ne ñetti rakka ma la ñeent xaj na fa nag boo ñaar yëpp war ko muy timis ak gee loola tënk ci béy ji ne ndem ñaari julli nag yu bokk waxtu la mu jot da waxtu yeen nii lu yomb la ba julli benn rakka rek waxtu wa wéy ci fenku jant mbaa soo xam na dal di wéy ci dolli ab rakka ci ak sopp ndaxam buy ñett nag na dal di ñeenteel ko te dem te dal di fay ga mujj ngir ne waxtu wa fu mu xate rek ba koy jago yu mujj wa fu mu jotte nag ñaar ya gannaaw bu nattalee laaj bu mu far bir ne du dam mukk gële mu julli ak mu ñàkk julli ñoo ci yam ba mujj rekk moo ko war tanaa ko xam. ñëw nag ci lu aju ci julli ragal jàngal nañ ko ci émission yu weesu mooy su fekkente ne day xareet diggante lislaam ak kéefër sàppe julli ñi taxaw nii sàppe kéefër yi taxaw ne ñu songoo di xeex ñii di xeex ngir yëkkati kàddu lislaam muy jihaad ñu waxoon ne jihaad lum tar du tax su julli jotee ñu sañ a faat waxtu ndax ni julli foore ñu xamle woon ca ne nag su dee tisbaar ci misaal su jotee julli ñi dañuy seet di ko ñaari xaaj benn xaaj ba des jàkkaarloog noon yi benn xaaj ba dem jaru nee ak imam suñ ne xamale imam day julli ñaari rakka ba jug taxaw ci ñetteel ña ca def kenn ku nekk kenn noo àggale sa ñaar rakka yàlla dese suñu àggal dem jàkkaarloo noonu ña ca des ñëw imam mi ngi taxaw rek di xaar ñee ñëw kàbbat ci gannaawam mu jiite leen ñaar rakka yi mu dese moom sëlmal bu sëlmalee nag njajas ñoom ña ko toppoon kenn ku nekk jug mot li say benn rakka dañ koy kenn du ko roy ci kenn su fekkee julli ragal gi nag daa xew ñu julli soir imam jiite na ñaar rakka ba taxaw di xaar mbooloo mottil nañ kenn ku nekk mottil na
ba del jàkkaarloo ba xaaj bu mujj bi ñëw kàbbar ci gannaaw imaam ñu yëg ne noonu ya daw nañ léegi luy seen mbirum julli nu muy demee léegi kuréel bu njëkk ba mottil nañ ba dañ jàkkaarloo kuréel bu mujj bi kuréel bu mujj bi bu njëkk bi ñi ngi mottali ba kenn ko nekk am na benn rakka ñetteel ba defi ñeenteel nañ bàyyi xel baax li may wax imaam kàbbaar na jiite xaaj bu njëkk bi ñaari rakkaam ba taxaw ñetteel di xaar kenn ko ne ngir ak kenn ko ne àggal si ñaari rakka yàlla dese mu ne ba kenn ku ne am benn rakka nag mu des benn rakka ñu yëg ne noonu ya daw nañu suba luy xew mooy ñii doon mottali kenn sañatu caa defaat dara ku ci sosaat dara ci sa julli yàqu kim fekkoon ci rukkoo na ne tekk ci rukkoo ba sañatu siggi kim fekkoon rukkoo ba siggi ci rakkaam ñeenteel sañatu sujjóot nga xam ne tekk kenn ku ne fa lu toll daal na nga defa tekk ku ca defaat dara sa julli yàqu xaaj ba fa defoon dañuy yële kàbba ci gannaaw imaam jiit leen ñaar yu mu jëm su dee ba dab ñu njëkk ña fam leen dabe foofa la ñu roywaat imaam seen lay seen julli kam fekkoon rukkoo na bàyyi ba imaam rukkoo rakam ñeenteelam ba siggi mu door siggi nag ci siggi imaam roy fa la def waaye su sosaatee dara ji ak ji leen yàqu su imaam mottee ñaar rakam sëlmal ñu njëkk ñi sëlmal ñu mujj ñe ne kenn ko nekk jóg mottali sa raka bu mujj ba door sëlmal lu sew la nag lu sew la lu xaw a runge waaye boo ko seetloo rek xam ko lu laa wax ci bay di ne imaam su dee jiite ci julli goog ragal imaam su dee jiite ci julli goog ragal ba jiite xaaj ba njëkk ñaari rakk sël mu daldi leen junj ñu jóg ta àggale seen ñaari rakk ya ca def mu nekk ñële ñu kenn indi rakkab ñetteel ba jug taxaw ngir indi rakkab ñeenteel ñu daldi yëg ne noonu yana far nañu daw na xaaj bu njëkk bee ne tekk fañ taxaw xaaj bu njëkk bi nañ ne tekk fañ taxaw te bu ñu sosaat dara ndegam sos nañu rek seen julli daldi yàqu nañ ne tekk rek kuréel ba des na daal di ñëw roy ci imam ca fam taxaw mu jiite leen ñaar yu mujjëm moom imam ndegam imam dan nag kuréel ba jiitu woon ñu sos ci seen julli ga roy lañ defee woon bu sëlmalee ña mujj daal di àggale seen ñaar rakka yi ci des te yiirale lu sew la waaye neex naa xam li ci topp mooy lëkkale diggante jokk ak fay ñu tudde xabaaru ak binaawu xabaaru mooy ko imaam raw su imaam sëmmalee mu war a jóg mottali loolu la ñu tudde xabaaru binaawu nag mooy lañ jàngale woon ca gannaaw mooy ki nga xam dafa bori daa ànd ak imaam ba ci digg mu bori te bori mu bari day génn wax ci bakkanam su deesee du tàmbaliwaat day jokk rek fam yowoon àggale ak gileem àggale ko la ñu tuddee binaawu léegi xabaaru ak binaawu suñ dajana nekk lu muy def ma joxe ci misaal da ngay roy ci imaam bi gee waaye imaam nag bi ngay ñëw ci jàkk ji fekk ne ma rawle benn rakka ji ko raw na la ko na ci ba sigi nga doon ànd ak moom rakkab ñaareel ba sa rakkab ñaareel mat sa rakkab ñaareel mat na sëkk mbori dab la maanaam fa mu toogee di saay rek mbori dikk nga dem raxasi say bakkan del si fekk imam jeexal julli ga ba sëlmal léegi nooy def kon binaa war na la xadaa war na la ndax ñaar yu njëkk yi dalaa raw rakka bu njëkk bi dalaa raw ndax nee naa bi nga ñëw fekk ne mu ab rakka nga am benn rakka am ngante génn rakka yu mujjee raw la léegi nooy def fu xaadaaw ak binaaw day mujjee raw la léegi nooy def
fu xadaaw ak binaawu dajee da ngay njëkkee binaawu door def xadaa mooy da ngay njëkk a jokk door a fay. nan la koy defee loolu nag moom mooy la Ibnu Xaasim wax. Ibnu Xaasim naa laa la kilifa gu mag li ci ngir mi defi ni mooy da ngay indi ñetteelu rakkab imam fekkal nga rakkab ñaareel ba mat ñetteel ba kon moom ngay njëkk indi ndax da ngay binaawu léegi da ngay yokk ñetteel ba imam Faatiha dong la ci jàngoon kon Faatiha dong nga ci jàng yow. rukkoo sujjóot da ngay toog imam moom toogu ci woon ndax ñetteelam lool yow nag sa ñaareel la moo tax da nga ciy toog yow. daal di jugaat indi ñeenteelu imam Faatiha dong la ci jàngoon kon Faatiha dong nga ci jàng boo rukkoo yi sujjóot nooy def da ngay toog ndax mooy lan mooy rakka ba mujj ca imam. xanaa rakka bu mujj la nag mooy doon ñeenteel imam faaw da nga cee toog kon nga toog taaya ba fa imam waroon a sëlmale nga jóg na door indi rakka ba mu la rayoon mooy rakka bu njëkk ba jàng ca Faatiha ko saat biral ko rukkoo sujjóot toog taaya sëlmal. ci loolu daal mën a gee jooju rakka yépp da cee toog taaya kon suñ la caxoon ne la lan mooy julleeg gee gi nga xam ne ki koy julli ñeent rakkam yépp da cee toog googu la mooy rakkam ñaareel nga fekke ci imam bu ñëw bu jëkkëroon la rakkam ñaari imam da cee toog kon toog loo na rek mbari dam na la nga dem raxasi sa bakkan dikki fekk imam raw la ñaari rakka da ngay njëkk a binaaw kon da ngay njëkk a fay ñetteelu imam da caa taxoon waaye doo ca taxaw da ngay toog ndax mooy sa ñaareel. indi ñeenteelu imam mooy dañ cee toogaan ndax mooy rakka imam bu mujj indi rakka ba roy mooy rakka bu njëkk ba tey toogaan taay sëlmal kon sa géej yow rakka yépp da nga cee toog taay. loolu la juñ ci loolu nag imam bi ko Xalil xam nga Xalil moom day téere bu fasu day fekk lu bare bari mu tënkale ci baat gàtt moo tax Xalil bala ko nit ke jàng war naa am mustawa bu kawe ci fiq ba noppi lu fekkee amoo mustawa maa jàngu téere yi njëkk soo ko jàng doo ca xam dara. ci la ko jàngale faaw mu dégg ko lool te mën a leeral lu ko may dugg sa bopp. lii ma doon leeral ni mu guddee lépp ci baat yi la ko Xalil tënk dafa wax ne wa isa jtamaa binaun wa xadaun li karaifin adraka thaniyatal wustayayni xaddamal binaa wa jalasa fi axiril imam. xam nga loolu daa fasu buñ la ko leer lu mën a xam lu mu doon mu laa wax ci bay di ne ndegam dangaa roy ci imam geet ndegam dangaa roy ci imaami geeta yow raw na la rakka bu njëkkam nga door a ñëw fekke bu ñaareel ba mu mat nga far bori fekke bu ñaareel ba mu mat nga far bori ba ñaar ya mujj raw la kon nooy defare binaaw ak xadaa muy jokkati fay fu ñu fi dajee jëkka la jokk door a fay defi nga mooy na indi rakka jàng ca Faatiha dong yàlla toog te taaye ca te rakka boobu moo di ñetteelu imam te am ñetteel Faatiha dong lañ ca tam li tax mu toog ci moo di am ñaareelam te ñaari rakka tooga ca yoon wana am mu indiwaat rakka beneen jàngati ca Faatiha dong dellu toogi taaye ca li tax mu toog ca moo di ñeenteelu imam mu toog ca nam ca tooge woon roy ca imam mu door a fay rakka bu jëkk boo bële jàng ca Faatiha ko saat te sëlmali kon noonu lañ ko tënkee sew na moom it waaye neex naa xam ci boo ko seetloo ñu teg ci kuñ wuutal tey kuñ raw mooy na nga ko dégg lu baax ndax lu rungire moom it imam ji gee lay jiite ànd naag mbooloo
imaam dem ba fasub rakkaam njëkk fasu am ñaar ñu dugg si daal di kàbbar roy ci imaam. ñoom rakka bi njëkk raw na leen gelle ñu julli rakka ñaar lañ fekk yeneen ba rakkam ñaareel bi mat imaam ngànt dab ko. imaam su ko ngànt dabee day def nii rek ci gannaawam làmb comme daj dalee xëcc taxaw loolu ci palaasam daal di génn moom. sooy kem xëcc nag kooka mooy mottali mbooloo ma seeni julli loolu la ñu tudde wuutal. jàngal nañ ko ci émission yu weesu di léegi wutal fekk daa xëcc in nag te kem xëcc doon bokk ca ñaar ñi mujj ñëw nga xam ne moom rakkaam bu njëkk raw na ko mën a xëcc ko mu war a mottali ñi seen julli léegi ñun ñëpp seen julli nu ngi demee kiñ xëcc nu ak julleen di demee mbooloo ma seen julli nu ngi demee moom raw nañ ko rakkaam njëkk rakka ñaari képp la fekk imaam am na ngànt xëcc na ko loolu na muy def mooy day njëkk a mottali imaam ak julleem rakkam ñaari la fekke dong na ca toog imaam sax toogoon na ca ndax rakk nee na rakkam mat na su joona sa ñaar sujjóot yëpp ba toog ngaan door ko dam day jug taxaw ci ñetteel rakkaay imaam bu fa nekkoon faatiha dong la ci jànkoon na jàng faatiha dong dem sujjóot du fa toog nag su fekkoonte ne moom du wan la muy mottali imam kon moom dafay toog ndax mooy ñaareelam waaye comme imam li mottali ak juróom kon na imam waroon def rek lay def kon du fa toog day jóg taxaw jàngaat fatiha dong ndax mooy ñeentali imam te imam bu fa nekkoon fatiha dong la ci jàng toog taaya mbooloo mépp taaya su dee ba fi fa imam waroon na sëlmale mu jiñu mbooloo ñu toog xaar ko mu jóg motte rakka ba ko imam rey woon toog bu sëlmalee ña àndoon ak imam ci njaal bi nu julli ko door a sëlmal kam àndoon dugg si door a jóg moom motte lañ ko rawee rakka bañ ko rawee seet lu baax li ma wax de lu sew la dama koy bàmbuwaat imam day jiite gee ba am benn rakka ba dugg ci rakkam ñaareelam ñaar dugg si ñaar ñoo daal di kàbba ci gannaaw imam rakka boobu mat rakka ñaareel mat moom lañ fekke moom nga te xëcc kenn te xam xëcc bokk ci ñaar yi mujj ñëw day mottalil imam ak julleem ba noppi moo day indi rakkam ñetteelu imam jàng ca faatiha dong sujjóot jugaat indi ñeenteelu imam jàng ca faatiha dong toog taaya fa imam waroon sëlmali bu fa àggee nag day ji ñu moroom ñu toog xaar ko mu jóg mottali rakka ba ko imam ray woon muy rakka bu njëkk ba jàng ca faatiha ko sax biral ko soo toogee taaya sëlmal mbooloo ma àndoon ak imam ci njëlbéenu julli ko doore sëlmal ci mu àndoon dugg si doore jóg nag mottali rakka bu ñu ko ray moom xam ko ci xiyaas ci xelum kese boo ci xalaat da ngay jàpp ne gannaaw moo kii ñoo bokk bu àtte kon ki mbokkal ñëw na kon bu jóg mottali kooku daa war jóg mottali ànd ak moom waaye su jógee ànd ak moom rek ak julleem yàqu kon ñëppay xaar bu sëmalee mbooloo ma sëmal kam àndoon dugg seen dooy jóg mottali moom rakka bañ ko ray loolu sëmal loolu woote am na ci waaye mooy wax ji lëng ndax loolu ma wax moom la li ëpp ci waroon xam-xam daal loolu la ñu wax waroon xam-xam yi ëpp loolu la ñu wax moom la li ëpp ci waroon xam-xam daal loolu la ñu wax waroon xam-xam yi ëpp loolu la ñu wax su ko defee loolu ci bay bi ne imam ju jiite gee te ànd ak mbooloo ca tàmbali julli ga ànd ak wóolu mu dem ba fas rakka ñetteel ñaar dugg si mu dem ba ñeenteel ba façon ngante asi mu xëcc kenn dal di wóotal ndeke kat ca ñaar ñi mujj ñëw la xëcc ndaw lu xat nawita mottali jullig imaamam
mu toog te tay ñépp roy ko ci jëfam mu junj mbooloo ma ñu toog nekk ko mu jóg fay ñetti rakk yañ ko raw defin wa nag na andi rakk jàng Fatiha ko saar li may wax dafa wute la ma waxoon léegi mooy bii moom bu dee bii xam na ba fas rakkam ñetteel ñaar door dugg si waaye ba tey na ma waxee te bu doon fekkoon benn rakka lañ leen rawee noonu lay demee rek noonu lay demee ba tey mooy day mottali imaam ak julleem fay la ko imaam réew fekkee benn la ko imaam réew mu fay booba fekkee ñaar la ko imaam réew mu fay ñaar ya ba tey kenn noonu parce que imaam ju jiite gee te ànd ak mbooloo ci tàmbali julli ga ànd ak wóolu mu dem ba fas rakka ñetteel ñaar dugg si mu dem ba ñeenteel ba fasoo ngàntaasi mu xëcc kenn daal di wuutal ndekekat te ñaar ñi mujj ñëw la xëcc ndaw lu xat nawee ta mottali julli imaamam mu toog te tay ñëpp roy ko ci jëfam mu juñ ñu mbooloom ñu toog mu juñ ñu mbooloom ñu toog nekk mu jug fay ñett rakka yañ ko raw defin wa nag na andi rakka jàng Fatiha ko saar te jekkitaay ngir na ñaareel la nagaar indi beneen bu Fatiha ko saar itam te doo fa toog ngir ne ñetteelam la na am indi beneen jàng ca nag Fatiha rek te taaye sëlmal ca te fu mu sëlmali nag ku fekke woon julli ga lépp sëlmal morom bi jóg mottali door a sëlmal képp ku toogutoon te nekk xalifa ba mooy ki ñu wutal jileem nga yàqu su nekkee sëlmal ba donte de koñ jiitale benn rakk rek mbaalu ko ëpp faw nii wala du jag kon mooy imaam ñaari rakka la am moom bu door dikk ñetteel ba fasu mu am ngànt xëcc mu bokk ci ñaar ñi mujj ñëw kon benn rakka lay mottali imaam kon ndax ñetteel bi fasu na kon rakka mujj bi képp lay mottali imaam toog fam imaam waroon toog sëlmal mu toog fa bu waree sëlmal ji ñu mbooloo mi ngi toog mu jug ñu toog nekk ko mu jug indi benn rakka bu njëkk imaam jàng ca Fatiha ko saar biral toog taaya ndax mooy ñaareelam jugaat jàng Fatiha ko saar ndax mooy doon ñaareelu imaam ñetteelam la waaye nag mooy rakkam mujj moom ndax ñaar la fi imaam re woon da cay toog taaya su ca taaya ba war a sëlmal loolu mooy mbooloo ma ñu ko doon xaar bu ca taaya ba sëlmal nag mbooloo ma ànd ak imaam ci njëlbeen nga sëlmal ki mu ànd loon dugg see doy jug mottali sëlmal kon nag nga xam ba muy benn rakka bu dee ñaar rakka bu dee ñett rakka yëpp noonu lay fay noonu lay demee fi ne loolu moom it li muy gudd sa dem ci Aqrabul Masalik ci ñetti baat la ko tënk Aqrabul Masalik nag téere la boo xam ne xalil la rek moo dañu indiwaat xalil dindi ca xiila ya mooy xawlaani aqwaal ya mooy fépp koo xam ne ñeenti wax da caa daje mbaa ñaar mbaa ñett mu jël jëcce gënal lëng wàcce yi sa def moo tax boo jàng Aqrabul Masalik mën ngaa bañ jàng xalil da nga koy liir xam la ci nekk parce que yow doon jàngee xam-xam bàyyi woon xalil bu yàgg Aqrabul Masalik moom la jàng waaye boo ko jàngee nag soo demee ci xalil da ngay xam lépp moom ci ñetti baat la ko tënk li ma wax li muy gudd ñetti baat képp la wax wa jalaatal mas boo ko li salaami ci képp la wax génn ci moom sa leeral yooyu mu lim léegi yëpp ca laaju mu tënk ko ñetti baat moo tax yooyu téere doon yu jafe yoo xam ne moo tax may la bala nga ko jàng faaw war nga am mustawa ba xaw a kaw yi tuuti ci fiq doo ko mën a dégg karata jàngal mën a jàngale dégg ko te mën a leeral ndax loolu wax la muy gudd ñetti baat la ko tënk wajal sa mos wax li salam yi daa ci génn ba ca toppaat imaam ji tukki wóotal aji sax ma joxe misaal imaam ab musaafir la mooy day wàññi jileem ci mi ngi jiite tisbaar mbooloo ñam jiite nag ay musaafir am nañ ca ni moom ay muqim am nañ ca mooy ñu fi dëkk imam day wàññi ñu fi dëkk dañuy matal imam jooju nag
su fekkee ngant da koo dab mu làmb kenn xëcc fekkam xëcc di ab muqim moom musaafir la daa war a wàññi. bala ma àggale ma njëkkalee nag musaafir su jiitee mbooloo mi matal moom su ñaaram matee day sëlmal mbooloo ma jóg kenn ko mat li sa ñaar ak yàlla def kenn du ko roy ci kenn ko da ngay baro loolu sim nañ ko waaye ay la moo koy waral su fekkee moom mi jiite day musaafir waruñ julli rakka rek ñaar rakka rek sëlmal ngant dab ko mu xëcc kenn kam xëcc bokk ca ñi fa dëkk war a matal léegi nu muy def la muy def mooy day njëkk a mottali imam ak julleem imam joto naan benn rakka na ko nag indi benn rakka toog taaye sëlmal ba fa imaamam waroon a sëlmale imaamam kon ci ñaar rek la woon am na ñaar taaye na day ji ñu mbooloo ñu toog nit ko mu indi ñaar rakkaam moom yu mujj bu sëlmalee ña di musaafir sëlmal ña doon muqim door jóg ñoom mottali seen ñaar rakka yi def xam foofu ci xelum kes da ngay xalaat ne gannaaw moom am muqim la fekk jóg ne motu kon muqim yi xanaa war nañoo mën jóg ànd ak moom te fekk déedéet ñëpp bay toog nit ko mu indi ñaaram ya mujj sëlmal ña di musaafir sëlmal su fekkente nag sëlmal na ñay di muqim ni moom ña fa dëkk war a matal door jóg mote seen ñaarake leen dese loolu nag wuute am na ca waaye ñetti wax ànd nañ yoo xam ne ñoo lëng kenn rek moo ci wuute ak ñoom loolu moom la Ibnu Xaasim wax moom la itam sax nun wax borom xam-xam yi fay yëpp loolu lañ wax kenn rek moo ca wax leneen muy Ibnu Kinaana te moom waxam daif la lan ca wax nag insha allah buñ defee dañ ko leeral su ko defee dañuy ñëw kon ci ñaanu bis bi tey ñaanu bis bi tey ba tey da bokk ci ñaani yonente bi saa su ñu toxale ci moom muy allahumma inni a'udhu bika min al barasi wal jununi wal judani wa sayyi al asqam day musle ci xeeti tawat yi wàlle feebar yi wàlle da ci musle mooy yoosu mooy yàlla nga musal ci lépp li niru heure ak saddum jinne ak ngaana ak jépp wéri di ko bam mat na ñaane Abu Daawud moo ko solo xadiisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne inna charra annaasi inda llahi manzilatan yawma alqiyamati arrajulu yufdi ila imraatihi wa tufdi ilayhi summa yanshuru sirraha neen ci yées ci nit ñi gën ca yées wàccuwaay yawmal qiyam mooy góor gi nga xam ne day jote soxnaam day ànd ak moom àgg ca moom soxnaam it àgg ca moom mu génn di nettali di siiwal mbóotum maanaam jaxas soxna ba nag génn di nettali la nga seex ak moom ñaan ka koy def mooy ci yées ab wàcce waaye ëllëg bis penc lu mat a moytu la san sunu boom wal dimbale defal tawfiq ñaan li gën ci ñun yàlla sunu boom defal dëppal li mu gënal assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh a'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim